paleem tëdd fa te xamu ni du fa fanaan xamu ni bàmmeel lay fanaan yi te ku ko waxoon mu weddi ko bari waa na waajoo xame ni ma nga tëdd sa néeg sa këram gu rafet sa njëndéem dëkk sa paleem te xamu ni du fa fanaan ci bàmmeel lay fanaan yi mbokk yi waxtu lu am solo la dañ koy bàyyi xel di moytandiku niiglu Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu wax na ni fal taqtau taswifa qasirul amal is duna dayni laysa yumkinul amal sëñ bi ne na ngeen di dagg niiglu ak gàttal seeni ndax ñaar yooyu de kum nekk si moom néewaa na ngay jëf kon ñuy moytandiku saw fa tey suba ëllëg ngoon li la war def ko ci jamono bi mu la waree mbokk yi Abdullah ibnu Rawaha alqaidu thalith fi mahrakati almu'ta baadama qutila Zayd wa Jaafar Abdullah ibnu Rawaha mbokk yi saxaaba bu màgg la saxaaba bu màgg la moo nekkoon li nga xamante ni moo waroon a jiite xeexu Mu'ta ginnaaw bi ñu reyee Jaafar ak Zayd bi ñu reyee Jaafar bi ñu reyee Zayd rey Jaafar mu war a jël mu war a jël drapeau l'islam bi war a xeex dafa arrière tuut ci ginnaaw ñaari bayit daan yaa nafsu illa tuqtali fa tamuuti hada ximaamul mawti qad saliiti in tafali fi'latahuma raditi wa in tawalayti faqad shaqiti mu ni yow bakkan bi bisub dund du bisub dee boo defee ni ñaar ñee muy Zayd ak Jaafar day yàlla suñu borom gërëm waaye soo dawee day suñu borom da nga texee di daal di jël drapeau bi di xeex bañ rey ko waaye mbokk yi la ci am solo yonent bi sallam dafa nettali dafa wax ni saxaaba yi Zayd de gis naa ko ma nga yor xeej ba di xeex ma nga yor drapeau ba di xeex ba dee maa ngi koy gis maa ngi gis ay njëndeem maa ngi gis maqamam ci àjjana daal ni Jaafar gis naa ko mu jël xeej ba jël drapeau ba di xeex bañ rey ko maa ngi gis ay darajaam ci àjjana daal di noppi ab diir saxaaba yi tiit daane ko suñ mbokk ma Abdullah ibn Rawaha mu def yonent bi daal neen Abdullah ibn Rawaha gis naa ko ma nga yor drapeau ba di xeex bañ rey ko daal di noppi waat ab diir lu tolloog 10 minutes yi mu defoon bayit bi daane gis naa ko ci àjjana waaye darajay ñaar ñeen ñoo gën kawe mbokk yi loolu lu ko waral mooy laps de temps 10 secondes yooyu mu jël def bayit yooyu kese moo tax yàlla sippi darajaam noonu kon loolu li muy wane mooy temps dafa am solo dafa am important te kooku saxaaba yi bu mag la saxaaba yi bu mag la mbokk yi ñaata fois lañuy yàq suñu temps ci oto yi da ngay nekk ci oto jóge Tuuba di ñëw mag ñi bu njëkk dañu daan wax diggante dëkk sàngam ak dëkk sàngam ñaata xisib la xëy bu ñu mësaan jóge ci dëkk dem ci dëkk ay xisib lañ koy wàññee kilomètres ay xisib lañ koy wàññee dañaan dëkk sàngam ba dëkk sàngam day xisib mën nga si jàng xisib sàngam mbokk yi soo demee hôpital gis nit ñi toog soo jant bi so doo gis ku yor kurus doo gis ku yor alquran doo gis ku yor livre sax di ko lire ñaata lañ yàq suñu temps ci loo xamante ni amul njëriñ te dana leer seex ci bu ñëwee ci Sëñ Tuubaa ak waxtu mbokk yi temps lu am solo la lu jar bàyyi xel la lu jara fonk la lu jara dundal la ndax mooy li tax ëllëg sa ajana ci la nekk ëllëg sa ajana ci la nekk ëllëg waaye sa sawara ci la nekk ëllëg kon góor yàlla yi dëgg moo ñu yàlla subhanahu wa taala kattanal bañ ma dundal seen waxtu ci neex suñu borom subhanahu wa taala imam Shafii dafa wax ni naag sufiyanke yi ñaari mbir la bokk na si lim jariñoo si ñoom mooy bi si njëkk mooy waxtu jaasi la soo ko reyut rek mu rey la borom xam yi wax ni jaasi mooy lu tax ñu ne waxtu jaasi la al waxtu sayfun in lam taqta'hu qata'ak
tax ñu wax loolu mooy jaasi taasaanga jaas yoo xam dafa ñëw ba lu mu romb ñu nandal ko ba lu mu romb fil ko mu daanu nee na waxtu noonu la mel ci doomu aadama soo ko bàyyee rek ba la rombee jaar rek musiba am na boo ca defee lañ ca war def rek musiba am na comme jaasi la mel mu ne beneen bi stop mooy ñoom nee nañ sa bakkan bii soo ko xiitalu ci jaamu yàlla mu xiital la ci po nee na ñaar yooyu rek doy na sëkk ci lu mu jariñoo ci ñi nga xam ne lu tudd ay sufiyanke ñaar yooyu bokk na ci li nga xam jariñoo ñi nga xam te ne mooy ay sufiyanke yi bokk yi imam Sahnun jànkati fiq yi ci mazhabu Malik dañ ko gis lu bëri ci risaala ci sarx bi dañ ko ci fekk lu bëri imam Sahnun dafa mas a am guddi muy bind jaariya bi mooy jëbeeram bi jaamam bi ñëw andil ko reer di ko jox reer mun ko damaa jàpp dama bind xaar ba ci kanam jibéer bi toog lu yàgg imaam Sahnun sëgg rek di bind jibéer bi jël reer bi di ko sexal jël reer bi di ko sexal ba reer ba jeex mu toog di xaar ñu dem ba fajar imaam Sahnun daal siggi mel ni lu xiqi ci lim nekkoon daanu ko waaye yow de jéggal ñu de soxna si yàggal nañ la fi loolu de andi li nga yor andi reer bi ma reer bi ma jox la ko leen naa la ko di mënu ko yëguma ko maanaam yëgut bi nga ko jox reer bi muy lekk moom reer na reer bi jeex te yëgu ko ndax yitte juñ joxoon bind yitte juñ joxoon xam-xam ak ragal bu ñu ragal ñàkk perte seen temps Xalil ibn Ahmad borom xam-xam mag boobu ngeen dégg nee na musul am lu ko metti lu ko gën a metti bu sukkee di lekk temps bi muy am di lekk nee na musul am lu ko gën a metti ci dund ci temps boobu li ko gën a metti mooy mu sëgg di lekk moo tax kat maa ngi dégg barki dem mu imam Moustapha Gueye yàlla na fi yàgg lool muy nettali sa bu am solo ci sëñ Haadi Touré ne dafa am bis sëñ Haadi woo ko ni ko ndongali kaay jàngal ma Faatiha sama tànk bi ndax day metti nee na ma ñëw dem bay jàng mun ma bàyyil ndongali tànk bi de moo yey ndax daa yàgg Bangkok benkeeku moo yey metti ndax daa yàgg benkeeku Moustapha Gueye nee na ba may wax loolu am na benn mag mu fa nekkoon mu sant Thiam ne sëñ Haadi ni ko yow góor gi Thiam ñaata tib ngay reere mu ne ko sëriñ man de bu cere ji neexee wala mbaxal mi leer dinaa reere fanweeri tib ak lu topp mbaxal mi neexee wala cere ji neex dinaa reere fanweeri tib ak lu topp ne sëñ Haadi ni ko Thiam yow sàggan nga di daa ne ko ndongali yow nag ban heure ngay nelaw Moustapha Gueye mu ne ko yow ban heure ngay nelaw Moustapha Gueye ni ko man de 10 heures daal fu mu jotee 10 heures fukki waxtu fu mu jotee boo ma doon waxtaanal tamit ak lu mu man di doon rek man moom nelaw naa mu ne ko ndongali ban heure ngay yeewu mu ne ko fajar bu desee waxtu daal dinaa yeewu pour préparer mën a dem jàkka ja mu ne ko ndongali yow sàggan nga de Moustapha Gueye nee na man bi may wax loolu maa ngi jàpp ni lu rëy laa wax ndax le fait que may yeewu 1 heure temps avant fajar rek jàpp naa ne loolu lu rëy la mun ma ndongali yow de sàggan nga nee na ma ne ko waaw yow nag mu ne Haadi day ba mu amee ñetti fukk ak ñett ba léegi man ba mu amee fanweeri at ak ñett ba léegi ba mu amee fanweeri at ba léegi nee na xamut fu mu nelawee xamut fu mu tëdd ci lal boog xamut fu mu tëdd ci lal Moustapha Gueye ma ne ko looy def mu ko damay toog di bind di julli rek ba fu ma nelaw dikk rek nelaw su ma nee gam-gam rek su ma nelawee tuuti rek yeewu daal dem jàppaat ñëwaat nee na ma ne ko sëriñ lu mu ne ko dafay xajut maanaam diggante bi ngay dund ak bi ngay faat nee na tëdd ci lal xaju fi mbokk yi Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu ak waxtu sëriñ radiyallahu taala anhu ku fonkoon waxtu la joxoon ko gëdd lool daan si jaamu subhanahu wa taala ak di ci bind loo xam ne dina jëriñ doomu aadama yi mbokk yi ku ñu Alawi mi ngi nettali ci téeréem bu am solo ba di Nafaxaat nee na sëriñ bi bu masaan génn si jumaa ji pour dem si këram nee na diggante boobu day mel ni luy daw ngir yàkkamti ndax bañ a perte benn temps rek noonu la daan def nee bu masaan dégg kenn di wax rek wax mu dégg kuy wax te du lu jëm si tudd yàlla ne dafa lay jàjji maanaam kenn du wax loolu yàlla subhanahu wa taala yàlla rek amul benn temps bu muy perte waaye loolu ci ndawam la ko tàmbalee ci zahir sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana yàlla nañu ko yàlla fayal mi ngi ñuy nettali téeréem bu am solo bi ya nubdal mubaraka
Sëriñ Tuubaa moo ko nettali moo ko wax di si profité di ci santaale Xooydul Xadim Jóob di am def ci gëstu bu am solo ci Sëriñ Tuubaa ak waxtu di ndaw yooyu kaay ndaw ñëpp ci wàllu gëstu sëñ mu la mi Jóob da nga ne Sëriñ Tuubaa wax ko ni ko bi muy arut li tax mu mën arut li tax mu jekko arut moom Sëriñ Tuubaa li tax mu jekko arut mooy xam-xam bi jàngale nu ñu woyee poésie xam-xam bi koy jàngale sëñ ne lu tax mu jekk ko mooy wayu juram Mamoor Anta Sali moo ko jàngal nee na Mamoor Anta Sali da ko mas a woo benn jour di ko jàngal ndax donga yi dañoo yaakaaroon ne Mamoor jékkuwut arut ba di ko jàngale mais Mamoor bi mu tàmbalee di ko jàngal sëñ bi ab diir feebar dikkal ko maanaam mu jagadi bi tëdd mu tëdd lu yàgg am bis mu gis benn waay mu yor benn téere arut sëñ bi laaj ko ni ko téere foo ko jële mu ni ko sëriñ sàngam day moo ko bindaloon ay dongam waaye ba mu ko bindalee donga bi donga boobee dafa am gàllankoor gu ko jot ci ab toolam dafa amoon ñax ba war a booy baykat yi xam na lan mooy tool bi booy mu ni sama tool bi képp ku ma bayal sama tool bi képp ku ma ko bayal ba booyut naa la jox téere bi sëñ booba nee na ma dem bayal ko tool ba booyut mu jox ma téere bi sëñ Tuubaa nee li tax ma ko doon laaj boobu dama bañoon di jàng ci téere boo xam day am lënt yàlla sàmmonte foofu rek la mën a yem jàng sax bëgg koo def ci téere boo xam ne dafa amum lënt moo tax ma ko doon laaj ko lu tax nga foo jële téere bi si nee na ma jël téere ba moom ci teeg ba kanam kooku jox ko téere ci teeg ba kanam nee na may def su bëccëgee ma dem ca toolu Mamoor Anta Sali ba ca ginnaaw kër ga di ko tool ba boole ko di bind téere ba di bind bayit ya ci àll wa ak sarx ba ak shawahid ya di ko mokkal Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasul أن محمد رسول الله حي على الفلاح mbokk yi Sëriñ Tuubaa kon bala ñuy continuer rek ñu fàttali ndégali yi ci njiitul jëwriñ sëriñ Mbàkke yu fay mu wax ni kuy ñëw si jumaa ji
ngay fexee respecté ndigal yi nga xamante ni sëriñ bi joxe ak waa kër docteur te moo ñuy fexe bay takk ay masque di fexe bay sorente dandante waaye buñ jullee ba pare tamit ñu daal di jéem a dellu ca liggéey ya luñ fa ñuy bàyyi xel bu baax ndigal yooyu mooy di takk masque yi tey raxas loxo yi ba mu set loo ci mën a laal ba mu rey microbe bi nga laal ko tey ñaan suñu borom subhanahu wa taala mbas nga xamante ni moo lëmbee àdduna bi yëpp yàlla na suñu borom subhanahu wa taala musal ñëpp ndax ñaan rek moo ko ci mën a jëlee te yàlla na ko suñu borom jëlee yàlla na ko suñu borom jëlee yàlla na ko suñu borom jëlee kon mbokk yi sëñ bi daal di wax sëñ bi fi ñemoon mooy nee na bu ma nekkee bu ma ñëwee si ginnaaw kër gi toolu sëñ Maam Mor Anta Sali bi nee na ma toog foofu su ma bindee alwa ji bay dégg sarx bi jàng ko ba mokkal ko nee na bi ma defee loolu ba mu jeex ma ci kër gi seet si Maam Mor Anta Sali fekk Maam Mor jamono boobu tane na nee na bi ma ñëwee ci moom mu ni ma noo def ak téere ba noo def ak fa nga yemoon noo def ak arut ne ma ko zanantu anni atqantuhu jortu naa ni day xereñe naa ko xereñe waxu sax mën naa ko waaye xereñe la wax te xereñe baatu xereñe mooy nga man dara dëggi man moo tax waykat bi doon wax itqaanul amali sirrullahi fii mun ko xereñe naa ko même nee na ma sali ni ma waxal ma dégg nee na may def bayit bu ma tari boole ko sarx baak shawahid ya bayit bu ma tari boole ko sarx baak shawahid ya ba ma moor ni ma baax na doy na ne ba ma moor ni ma lii day gis kenn koo xam ne mel na ni nga ci mel ni nga ko mën a gis ma ko ni mel noonu man mii sax yaa ma ko gën a man daana ko kenn rek laa yaakaar ni day mel na ci nii muy Xaadima Jaxate Kala do ko kenn rek laa ci yaakaar muy Xaadima Jaxate Kala mbokk yi xoolin boobu himal aliya xoolin boobu yitte ju kawe xoolin boobu iraada sadiqa kasala fil awqaati yàlla ñu xir sëñ Tuubaa ci jaamu yàlla waaye nag ma fegal tayeel ba du ma mën a jaamu suñu borom subhaanahu wa taala gis na ni mu bëggee woon ni mu fonke woon waxtu noonu la fonke woon waxtu juróom daawu ko négocier naa si nettali ñaari xisa yoo xamante ni al alawi mooñ ko nettali ci xaat ci sëñ bi fonk gum fonkoon waxtu benn bi waxtu noddu dafa jot ci war a noddu ñëwut sëñ bi jiitu ko si jàkka ji bi sëñ bi tombee ki war a noddu dugg si jël micro bay bëgg noddu sëñ bi ni ko jël di bëgg a noddu sëñ bi ni ko du wax heure bi bu doon jamono yi léegi dinaa jël micro ba bay bëgg a noddu sëñ bi ni ko waxtu wi du waxtu noddu waxtu julli la biñ jullee ba pare sëñ bi woo ko mu ñëw mu ni ko dellul ci sa waa ndax dangaa jógee si sa waa kër ñëw fii ci ñun di fo wala ngay foowee julli ni ko lu noddu dafa tardé rek de mun ko lu bon lii bu ciy dellooti ba mukk maam dellu sa ñoñ fa nga jóge woon wala lu bon lii moom bu ci dellooti mukk benn bi moom tam ba alawi moo ñu ko nettali ci nafaxaat nee na sëñ bi radiyallaahu taala anhu waxtu julli dafa jot ñu julli ba pare fekk kenn ci ñi nga xam sëñ bi digaloon moom moo doon toppatoo gan yeeg yooyu moom toppatoo gan yi biñ julee ba sëñ bi geestu gisu ko mbooloo mi sëñ bi laaj ana diw ndax daa julli suut ci mbooloo mi ndax daa julli suut ci mbooloo mi ñu ni ko déedéet julli si wut de sëñ bi bu jullee ba sëlmal mu génn woolu ko mu ñëw mu ni ko demal fu la neex génnal sama kër nga dem fu la neex laa yaskunu maana man yara jamaa wala yusalli maaha
man kenn du dëkk ak man koo xam ne daa gis mbooloo te julliwut ak ñoom kenn du dëkk ak man koo xam ne daa gis mbooloo te julliwut ak ñoom ngir fonk waxtu daana digal ñi ko topp ñëpp naa leen wajtahidoo fi salaatil xams na ngeen di góor-góorlu ci julli juróom yi ndax suñu borom subhaanahu wa taala may leen leer bu mel ne leeru jant daa na leen wala tusallu alfarda qabla al waxti bu leen julli mukk julli juróom te waxtu wa daa jot ndax inna salaata kaanat ala al muminina kitaaban mawquutan waxtu kat julli wax ci waxtu la ko suñu borom subhaanahu wa taala teg mu leen bu leen di julli mukk loolu waxtu daa jot ndax di julli te waxtu wa jot dafay waral merum suñu borom dafa war a sànjam suñu borom yàkkamte rek naa julli balaa waxtu daam la may danaa julli balaa waxtu way jot naa ne waxtu bi ni bu leen di tardé julli wala tu aqiru salaat bu leen di tardé julli mukk ngir tay ko bu leen di tardé julli mukk te tay ko fu waxtu julli jotee rek neen ko defe ali yi mu ngi nettali ni sëñ bi radiyallaahu taala anhu nee na li géej gi la nee na ay këram fukki ak ñaar moo ca nekkoon te jàkk ju nekk dana si dugg waxtu julli fa te jàkk ju mu fay dugg njàpp mu bees la fay jullee la fay dugge moom sëñ bi daana misaal sax njàpp mu bees muy li war a njàpp mu bees mooy nee na boo amoon gan tey nga rayal comme xar gan ca xar ma ba suur mu des nga desal ko fa beneen gan jox ko nee na teraanga la waaye la gën mooy nga rayal xar mu bees moom tam mu lekk ca nee na loolu mooy njàpp bees julli bu jotee nga julli si taw njàpp ba farata ñëw nga julli waat ca njàpp moom day mel ni ganale woo ko da ngaa war a jullee moom njàpp bees waaye sëñ bi waaye mbokk yi wax na ni sa nokk yi nooyi boo koy def nee na na nga ko wattu bu baax a baax a baax a baax ndax nee na mën nga see am njëndi loo xam ne ëllëg yawmal qiyaama yiw wa kenn xamul nu mu toll loolu ulama yi nga xam te jàngale tanmiyal bashariya te mooy développement personnel dañuy wax yow booy nooy da ngay war a nooyee laa ilaaha illallah maanaam booy respirer da ngay war a nooyee laa ilaaha illallah c'est-à-dire sa nooy yi soo koy nooyee nga koy ngi si tudd suñu borom subhanahu wa taala suñ Tuubaa nee na mën nga see am yiw woo xamante ni ndàmb la du jox ba mukk waaye nee na nooy yi sax soo ko defee ci lu neex suñu borom subhanahu wa taala te ëllëg yàlla ko laaj ndax wax naa la ko ci xadis ba léegi nee na waaye nag boo ko defee ci lu neexul yàlla loolu moom pertement la bu kenn xamul nu mu toll pertement la bu kenn xamul nu mu toll daana wax naan wa amil awqaata bin nawafili baada al faraidi bila taxaaful na ngeen dundal seeni waxtu ci naafil la ginnaaw bu ngeen defee farata yi ba pare te mooy tandiku sàggan mooy perte sa temps parce que temps or la wala moo gën a seer or bal temps sax yow la yow nit ki mooy war sa texe mooy waral sa texe ji wax ne wa hakasa bi sawmi wal awraadi wa dhikri wa fikri tamaadi niki noonu ngay woor waxtu ginnaaw koor bu jàllee ngay woor yenn bis rafetal yu baax woor foo toll yor sa kurus di wëdd di perte sa temps boo demee benn jotaay boo xam da nga faa toog war faa xaar nga lu bon nga jàng fa tuuti Alxuraan wala jàng fa xasida wala nga yor sa kurus wala nga liir fa sax bañ a perte sa temps suñu borom subhanahu wa taala di xalam suñu borom subhanahu wa taala foo toll ci sa xel daanañu wax naan yaa ayyuhal ixwaanu laa tuhmilu dahra wala tansu dayaana siran wa jahra bu leen fàtte jamono mukk mooy bu leen neex seen waxtu bu leen fàtte yàlla mukk ci lu feeñ ak lu nëbbu wala tuhmilu awqata bil akli wal kara nee na bu leen di neenal seen waxtu di lekk rek fu ngeen toll di lekk ak ngëmbeen xam naa sax am na ay études yoo xamante ni def nañ ko si xëy waxtu yi du ko mais ñu wane nit soo amee fukki at juróom études yi occidentaux yi ñoo ko def juróom-benn fukki at yi bu ko defee buñ calculer ak dundam ñaata mooy li nga xam ne taxaw na ko ci li nga xam toog na ko ci li nga xam ne lekk ko ci li nga xam te ni lépp dañ ko calculer si waxtu wi kon mbokk yi Sëñ Tuubaa dana wax ni bu leen neenal seen waxtu ci di lekk ak nelaw rek ak fo ak wax ju amul njëriñ nee na képp xamante ni da ngaa neenal sa waxtu ci loolu topp suñu borom subhanahu wa taala nee na kooku day xalsat naa dajeeg lu ko ëllëg yomal xiyam waaye jëfandikoo leen seen xel daal di wax daal ni kuunu yaa qawmi ayaa qawmi kuunu kulla waqtin wa saa muutiina lirrahmani kay taxsul ajra yéen samay mbokk yéen nit ñi
na ngeen jël waxtu yëpp dundale ko topp suñu borom subhanahu wa taala yàlla mi nga xam mooy borom yërmande ji ngir ëllëg ngeen am ab yool ngir ëllëg ngeen mën a am ak pay. mbokk yi lool rek li ngay sàng say waxtu réseaux sociaux yi parfois léeg-léeg nga yor sa téléphone lu mel ni application bi tudd TikTok nga yor sa téléphone nekk ci mën nga cee def 3 heures de temps te doo ko yëg te doo ci def lu am njëriñ xaj bu dee Facebook bu dee WhatsApp moom ku nekk la nga ci sol ndax am na ñu sax fa lañ ca la ñuy jàng ña ngi say liggéeyal suñu borom subhanahu wa taala ña ngi say liggéeyal sëriñ ba ña ngi say liggéeyal nit ñu baax ñi waaye léeg-léeg nga gis koo xam ma nga ko yor du ca def lenn temps boo xam ne ni mu tàng ni mu seere nga perte ci sa temps te noyyi rek Sëriñ Tuubaa nee na mën nga cee am ëllëg ndàmm loo xamante ni si kenn xamut ji woonum toll yow ngay perte sa temps ci loo xam ne amul benn njëriñ temps lu am solo la yàlla subhanahu wa taala wax nañu ci Alxuraan ni ma koy waxee léegi ñaari taxawaay yii ku ko bàyyi xel doo perte sa temps taxawaay bu njëkk mooy booy sukuraat suñu borom nee na foofee day da nga rëcc loo doon yàqee sa temps da nga bëgg lool yàlla delloo siwaat la àdduna ngir nga mën a jëfaat loo xam ne dana la jëriñ ëllëg amal xiyam waaye foofaay xaar suñu borom nee na delloo si amatul temps mort amut extra time amatul jeex na dem rek te foofa nga jëm nag amul liggéey rek moo fa am daarul jaza la laysa daarul amal fa nga jëm jëf rek moo fa am waaye fay amatu fa jëf amatu fa fay rek moo fa am ne ba bi stop mooy bu yàlla suñu borom dugalee ñu war a dugg àjjana ñu war a dugg sawara ne ñi nekk sawara dañu wax yàlla ay ñu dimbali woon ñu delluwaat àdduna wala ñu mën a liggéey loo xam ne dinañ jëriñ yàlla leen déedéet mooy naa ay at yu bëree ngeen liggéey loolu noonu tey moom duma rek mbokk yi boroom xam-xam yi nee nañ doomu aadama bi wala si Omar ibn Abdul Aziz moo ko waxoon mu ne al-laylu wa nahaar amilaani fiika fa amal fiihima nee na guddeeg bëccëg dañuy jëf ci yow waaye yow fexeel jëf ci ñoom loolu la Ibnu Durayd di waxoon nee na guddeeg bëccëg moom bu ñu la fi yàggee fekk rek la ñu ràppal la kon nag yow góorgóorlu bala ñu laa ràppal nga def loo xam ne ëllëg dina la jariñ góorgóorlu bala ñu laa ràppal nga def loo xam ne ëllëg yow dina la jariñ mbokk yi borom xam-xam yi nee nañ ku yàlla may nga dund juróom benn fukki at ak ñaar nee salaasiina sana fanweeri at sëg dund da nga ko taxaw man biñ calculer fanweeri at yow sëg dund da nga ko taxaw fukki at ak juróom-ñaar ci sëg dund da nga ko toog fukki at ak juróom benn da nga koo nelaw juróomi at ba juróom-ñeenti at da nga koo liggéey da nga nekk sab liggéey da nga ko dem liggéey da nga ko nekk sab liggéey ñetti téeméeri bis ak fukk ak ñett da nga koo seetaan télé ci télé nga ko toog di ko seetaan téeméeri bis ak juróom-ñett da nga ko yor téléphone di ko wax téléphone occidentaux yi ñoo def études yooyu ñoom waaye ñi nga xam ne ay jullit ci lañ ko defee ci ñoom li gën a néew mu tax wax ci loolu maanaam li gën a digg doomu mën naa ëpp mën naa wàññeeku waaye li gën a digg doomu nit ki su dundee loolu su dundee lu mat juróom-benn fukki ak ñetti at salaat sanawaat ñetti at ci oto nga ko def maanaam tukki dem ñëw yor sa oto di dawal wala nga tukki dem ñëw ci nga ko ñeent fukki at wala boog bis
da nga koo def ci koo xam ne ci bureau di drasa ay milaf ay dossiers yoo xam ne dañ la koo jox nga koy toppatoo wala yooyu noonu di ko étudier. salaasa mi wa xamsiina ayaam ñetti téeméeri bi ak juróom fukk yaa ngi ko def ci ay dox ak dem ak dikk ci lijjanti ay kayit lijjanti ay papier yooyu ci nga ko def. arbaina yawm ñeenti fan yaa ngi ko def ci tasawuq maanaam dem marché jëndi dem ñëw yaa ngi ko ci def seg dund. xamsumia wa waahid wa salaasin li moom moo si gën a xorom xamsumia wa waahid wa salaasin yaqdiha al mar'a fi tazayun maam téeméeri bis juróomi téeméeri bis ak fanweer ak benn jigéen ko def ci taar ci rafet ci defaru ci booy loolu ci defaru. téeméeri bis ak ñeent fukk góor mi ngi ko def ci wat sikki moom bu dee ci wat sikki moom. santey ni ñaari at yaa ngi ko def ci wax wala ngay déglu kuy wax wax toog di wax nii rek wala ngay déglu kuy wax sëg dund ñaari at yaa ngi ko ci def. ñaari téeméer bis ak juróom fukk yaa ngi ko def ci jàng ci liir te waa wala occidentaux yi bu dee ñun nag duñ baaxuwuñ ci liir wala bu ñu si liir bëriwut ñoom yaa ngi ko def ci liir. sitta ila sab'a sawaat juróom benn at ba si juróom ñaari at yaa ngi ko def ci lekk ak naan maanaam boo demee ba am juróom benn fukki at bu ñu xoolee diggante bi ngeen ñu calculer ko nee na juróom benn at ba si juróom ñaari at yaa ngi ko def ci lekk ak naan. xamsa wa xamsiina yawm ala firaasil mawt ala firaasil marad juróom fukki bis ak juróom yaa ngi ko def ci lan ci feebar jóg feebar jógaat buñ xoolee li ngay tëdd ci laal li ngay dem hôpital noonu la yollu sëg dund. thalathatu ayam yaqdi al insan fi xayaati li yaarifa kam saa ma assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh yan yàlla may dégg ak topp déggal ñu suñu bàkkaar dafa ñu tawfiq musal ñu ci mbas mi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh